هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة Zumar li muy tekki mooy ay mboolo, mooy jamu sumratu mooy benn mboolo. mu ngi bokk ci saar yi wàcc Màkka, mu ngi nekk juróom-ñaar fukki aaya ak juróom, ay 75 aaya. bismillaahi ci turu yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla miy aji yërëm bi def yépp ci àddina. arrahimi yàlla miy aji yërëm ji li ñu ëllëg ci àllaaxira. tanzilul kitaabi lii wàcceeg téere bi la. minallaahi mu tukkee ci yàlla. al azizi yàlla may aji tedd. al hakimi yàlla may aji xereñ. kon lii alquran bi dafa wàcc jógee ca yàlla. yàlla mi mu wàcc nag xasiis la, hakim la, mooy lu mu bëgg a amal da koy amal, te bu ko amalee ba pare nam ko defee rek noonu lay nekk. doo am leneen lu ko gën a baax. inaa naka ñun anzalnaa wàccee nañ ilayka ci yow Muhammad alkitaaba téere bi bil xaqi mu ànd ak dëgg. waaw ñoo wàccee ci yow alquran mu nekk dëgg. fa'bud jaamul allaha yàlla, jaamul yàlla muxlisan mbir ma ngay aji sellal lahu ñeel yàlla addiina jaamu gi. diina foofu jaamu lay tekki. waaw jaamul yàlla te sellal jaamu gi. ixlaas buñ ko waxee du jëfu làmmiñ, du jëfu cër, jëfu xol la. waaw mooy comportement wu xol bi ci jamono bi ngay def jëf ji, loolu ñu tuddee ixlaas. waaw nga xam ne sa jubluwaay bi ngay def jëf ji, sa jubluwaay mooy yàlla. loolu su amee rek loolu ixlaas am. su fekkee nag sa jubluwaay ci jëf ji leneen la, du yàlla, génn nga ixlaas. bu fekkee lii ngay def da nga koo def ngir nit ñi ñu wax la wala ñu tagg la moo la tax di def wala ñu gis la moo tax ngay def, bu baax duwatul ixlaas, sellut. su fekkee nag sa jubluwaay ci jëf ji yàlla la, kon bu boobaa xam nga ixlaas. moo tax Seydina Ali daf ko mës a def, wala Seydina Umar Xattaab dafa toog ci jàkka ji, benn waay ñëw di julli gi gaaw lool, këpp rek waa ji pare. Seydina Umar ne ko seen jaasi ji ne ko acci julliwaatal. waa ji de la kabaraat, taxawaay bi yàgg lool, mur ko bi yàgg lool, sujjóot bi yàgg lool, mook moom ba pare. bi mu paree Seydina Umar ne ko naka mu julli gi ak bu njëkk ba bu gën. waa ji ne ko bu njëkk baa gën. mu ne ko julli bu njëkk ba moo gën. waa ji daa ñëw ci jàkk ji julli, da koo këppal taf rek mu julli pare. fekk Seydina Umar a ngi toog, Seydina Umar koo ci jaas ci ne ko ci julliwaat ngi kenn ko julli. waa ji julliwaat ko normal. waaw ràkk yi dal, rukkoo bi lépp normal. ba mu pare Seydina Umar ne ko bii bu njëkk ba bu gën. mu ne ko bu njëkk ba, mu ne ko ci naka bii ju ràkk yi mat, bu njëkk ba ràkk yi matul, su jógee matul. mu ne ko matul mais yàlla taxoon. bii nag sa jaasi ji dong laa ragal. sa jaasi ji dong laa ragal, bële moom yàlla tax. kon gis nga def te yàlla tax. kon fa'bud jaamul allah yàlla muxlisan mbir ma ngay aji sellal la ko ñeel yàlla ak diina jaamu gi, na jaamu gi sellal. alaa dama ne lillaahi yàlla dong la ñeexal ak diina alxaalisu bay aji sell, nga xam ne doo ca boolee kenn. loolu yàlla lañ ko war a defal. wala si na ñi nga xam ne ittaqasoo dañoo wut awliyaa ay farandoor min dunihi wëlis yàlla, dañoo wut ñeneen ñu ñuy allié yu bokkul ak yàlla. te boo leen waxee ñu ne ma na'buduhum jaamuwuñu leen illa li yuqarribuna ndare ngir ñu jegeel ñu ila laay jëm ci yàlla sulfa ak jege. boo leen ne kii du yàlla mu ne jaamuwuñ ko di, mais dañoo bëgg mu jegeel ñu yàlla.
maanaam intermédiaire la bu jaar suñu diggante ak borom bi moom nag moo ñuy heggale yàlla soxlawul loolu déedéet waaw soxlawul loolu waaw yàlla moom ubbi na ay portam ku bëgg a dem rek dem fexeel ba xam yoon wi rek waaye nag làqu ci kii kële làqu ci kee kële làqu ci kee waaw waaye dane bu yónnent bi toogoon sallallahu alayhi wa sallam mu tudd beneen waaye diw toog ma romb yónnent bi dem ci diw waaw bu yónnent bi toogoon diw toog ma romb yónnent bi dem ci diw mu ñëw nag ci sama benn mag di jàmbat ne moom mosul gis yónnent bi ba mu demee sama mag bi dama nett ma ne ma du gis yónnent bi man tax mu ne kiraay yi jaar diggante ma yónnent bi dafa bari ndax moom mii moo doon wax loolu bu yónnent bi toogoon diw toog ma bàyyi yónnent bi dem ci diw ma ne ko yow sa diggante yónnent bi baaraas yi fi nekk dafa bari doo ko gis parce que jaralu la yónnent bi boo ko bëggee gis rek da nga koy bëgg boo ko bëggee rek gis ko du leneen waaye nag bu fekkee ku ne nga jël dugal ci diggante bi waaw doo gaaw a yegg de doo gaaw a yegg boo leen laajee ne lu tax ngeen di jaamu ñii ñu ne jaamu ñu leen dañoo bëgg ñu jegeel ñu yàlla waaye yàlla ne inna allaha naka yàlla yahkum mooy xatte baynum seen diggante fii maa la nga xam ne moom ñoom yaxtalifoon danañ ute fii jëm inna allaha naka yàlla yahdi di jubal man koo xam ne huwa moom kaasi bu narkat la kafaarun di weddikat koo xam ne am narkat la ab weddikat la yàlla du ko jubal parce que moom tamit xam na ay baaraas law araada bu bëggoon allahu yàlla an yëttakki sama wut wala dan doom yàlla ne su ma demoon bay wut doom lastafa kon mu tànn mi maa yaxlu ko ci lim bind ma yasha lu ko neex waaye du ko wuti si ci yéen gis nga ko law araada gis nga law xaraf la boo xam ne boo bëggee xam maanaam yi da ngay seet li topp ci kaw law bi bu fekkee li topp ci kaw law bi négation la day dàq kon maanaam yi day saxal su fekkee li topp ci kaw law bi dafay saxal maanaam yi dàq la noonu ngay déggee law araada bu namoon loo ciy déggee namut boo ñëwoon démb te démb sa déjà passé kon ñëw boo ñëwoon démb dañ ci dégg ne kon démb ñëwula kon doon naa la jox kon dañ ci dégg ne joxuma la ndax ñëwula kon yàlla ne na yàlla bu bëggoon kon dañ ci déggee desaane bëgg waaw yàlla su bëggoon doom du ko wuti si ci ñun parce que comme moo créé dana créé waaw voilà lastafa mimma yaxluq dana tànn ci lim bind lu ko neex yàlla setal boppam ne subhanahu ci yàlla ka sell huwa moom allahu mooy yàlla alwaahidu mooy kenn alqahaaru mooy notaakoon bi waaw yàlla kenn la amul ñaareel kennam googu nag moo tax muy yàlla bis bu noppee doon kenn rek nekkatul yàlla waaw kennam googu moo tax mu nekk yàlla yàlla lépp lu mu bind rek ñaar la par ñaar lay bind moom kenn képp nag moo nekk kenn waaw law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata mooy notkat bi ki nga xam ne moo dominer lépp li ñu dégg ci aay bi mooy saxal ne Muhammad yonent la saxal tawhid wane ne shirku wirut wala dafa yàqu kenn mënu ko layal waaw di saxal dekki am na pay am na yowmal qiyaama xalaqa sàkk na moom yàlla asamawaati asamaan yi wal arda ak suuf yi bil xaqi ci dëgg yàlla moo sàkk asamaan ak suuf mais ci dëgg la ko sàkk yu kawiru mooy dugal alay la guddi wala leen nag ci guddi gi moo koy dugal xala naxaari ci bëccëg bi wa yu kawiru muy dugal an naxaara leen nag ci bëccëg bi moo koy dugal xala layli ci guddi gi loolu expliqué nañ ko ba tàyyi aywa
wa saqal mu tàggat asam sa jant bi wal xamara ak weer wi kulun képp yejjiri di daw li ajlin ba ci gàpp musaman bana buñ tudd te mooy gàpp bi nga xam ne bu ci jant ba àggee taxaw bu ca weer ba àggee taxaw depuis ba leen yàlla bindee ba léegi kenn ku ne yaa ngi sa orbite di daw doo taxaw waaye bu àggee na ca ajalu musaman jooja te mooy tukki bis pécc yàlla war a taxañ dënd bi isa sama kubirat wa isa sama mun kadarat bu ñu àggee foofu yàlla taxañ asamaan taxañ suuf foofu nag fa la jant bi taxawee weer wi taxaw waaye alaa dama ne huwa moom yàlla al asiisu mooy aji tedd ji al xafaaru mooy jégalekat bi xalaqakum moo leen sàkk moom yàlla min nafsin ci bakkan waahidatin bay benn muy maam aadama su ma jaxala topp mu sàkk minaa ca bakkan boobu sawjaha soxnaam ay baatu nafsu móoru arab daf koy jigéenal féminin lay nekk waaye lan lañ jublu ci baatu nafsu bi mooy aadama mooy lii lañ wax mais lii lañ ci jublu nafsu li muy tekki mooy bakkan arab da koy jigéenal féminin la mais fii ci aaya bi kan la jublu ci nafsu boobu mooy aadama mais aadama moom góor la demir bi muy delloowul ko ca aadama mais mu ngi ko delloo ci baatu nafsu yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran benn waay bëgg a weddi ne liñ ne sunu maam xawaa yàlla nga ko bind ci sunu maam aadama mu ne lu tax yàlla ne yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa mu ne minha mu ne demir boobu waaw minha moom demir bi ñu def demiru jigéen mu ne demir boobu naka lay delloo ci aadama te aadama di góor maanaam pronom boo xam ne féminin la naka lay remplacer mot boo xam ne c'est masculin ma ne ko baatu xaa bi delluwut ci aadama mais mu ngi dellu ci baatu nafsu xalaqakum min nafsin waahidatin demir bi foofu la dellu waaye delluwut ci aadama aadama nag lañ jublu ci baat bi donc li ñu wax ak lañ jublu ça fait deux loolu laa bëgg a leeral fii xalaqakum min nafsin waahidatin si nga ko waahidatin moo tax xam ne baatu nafsu mu annas la mu ne suma jaxala minha fekk nafsu boobu nag aadama lañ ci jublu aadama lañ ci jublu wa anzala mu wàccee lëkkum ñeexal leen minal an'aami ci jur yi samaanita aswaajin juróom-ñetti xeet waaw bay góor ak jigéen xar góor ak jigéen nag góor ak jigéen gëlëm góor ak jigéen mooy juróom-ñett mooy samaanita aswaajin yaxluqukum mu bind leen moom yàlla fii butooni umahaatikum ci biir seen yaayi xalqan bind min ba'di xalqin ci gannaaw bind waaw parce que day njëkk ci toqante lu ma ni ñeenti fan bu fa jógee nekk muddaqa ñeent fukki fan maanaam nut fa ñeent fukki fan bu fa jógee nekk muddaqa ñeent fukki fan su fa jógee nekk xalaqa ñeent fukki fan boo ko xoolee mu jox la ñeenti weer foofu nag la ñuy doog a évaluer malaayika mu ñëw ëf ci moom roxo waaw roxo googu nag du tekki na mu ngi doog a dund mu ngi doog a dund li ñu tuddee alxayaatu xayaatu numu bi waaye mu ngi doon dund xayaatul xaraka ñaari dund la parce que mu ngi doon développé kon mu ngi doon dund waaye nag buñ ci ëffee roxo gi dafay dund beneen dund su ma ansana xalqan aaxar fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin kon xalqan la min ba'di xalqin muy sensé toujours waaw bu jógee ci état bi sensé nekkat beneen état demam yàgg mu sensé nekkat beneen état waaye fi sulumaatin nekk ci ay lëndëm salaasin yay ñett ayo lëndëmu buutitu njurukaay bi lëndëmu placenta bi lëndëmu biir bi mu nekk ñetti lëndëm ci la doom ji nekk ci biir yaay ji
saalikum kooku la seen allahuma yàlla ki def loolu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom loxo ñeel na ko almulku nguur laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom fa ana tusrafuuna naka lañ leen wëlbatee walis jaamu kooku in takfuru bu ngeen weddee fa inna allaha naka yàlla xaniyun aji doylu la an ko walis leen ma daane aywa wala yarda du gërëm moom yàlla li ibadihi ñal ay jaamam al kufra weddi wala yarda li ibadihi al kufra yàlla day bëgg te du gërëm léeg-léeg mu gërëm te du bëgg léeg-léeg mu bëgg gërëm léeg-léeg du bëgg du gërëm mu nekk ñeent fii nag def ne wala yarda li ibadihi al kufra kufru muy weddi yàlla yàllaa ko namm mais gërëmu ko yàlla yu bokk yàllaa ko namm parce que ma sha'uhu kaana wa ila lam yakun isa qadal amr yaqulu kun yakun yàlla lépp lu ko soob loolay nekk bu ko soobul du nekk kon ki weddim gi yàlla la soob waaye du tekki ne loolu la bëgg maanaam yàlla dafa gërëm loola déedéet ngërmande ak nammel bokkuñu fii yàlla li muy dàq mooy wala yarda li ibadihi al kufra du ne dafa gërëm weddi gi waa ji weddi yàlla daf ko gërëm déet yàlla gërëmu ko waaye nag moo ko namm ndax bu ko namm doon du am yàlla dafay namm ba noppi gëm giñ gëm yàlla yàllaa ko namm te gërëm na ko yàlla léeg-léeg du namm du gërëm sunu weddi yàlla nammut ko ndax bu ko namoon ñu weddi gërëmut ko encore léeg-léeg mu gërëm ba noppi te nammut tuub ak aboo jëlin yàlla gërëm na ko mais nammut ko bu ko namoon aboo jëlin tuub kon yàlla léeg-léeg day namm ba noppi bëgg léeg-léeg du namm du bëgg léeg-léeg mu namm ba noppi bëgg léeg-léeg mu bëgg ba noppi te du namm ba defee ngeen xalaataat ci loolu wala yarda li ibadihi al kufra in tashkuru bu ngeen santee moom yàlla yardahu dana gërëm cant googu lakum ñeel leen wala tasiru du xeenu bakkaar waasiratun bakkan bay ay bakkaaru du xeenu wisra uxra bakkaara beneen bakkan waaw amul benn bakkan buy xeenu bakkaarab morom ka ay wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmalu min shay'in walaw kana sa qurba suma ila rabbikum topp seen delluwaay seen jëm na ci seen borom marji'ukum seen delluwaay fa yunabbi'ukum dana leen xamal bi ma kuntum la ngeen nekkoon tax ma doon di ko jëf innahu na ko moom yàlla alimun aji xam la bi saati sudóori li nekk ci biir dënn yi sadaqallahu asim yàlla yàlla ñu dégg topp allahumma salli ala sayyidina inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا